بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم. ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum te muy bu ngeen ma santee rek ma dolli leen dellu si di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moom la yebal te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla délivré ko message universel boo xam ni jàpp na bépp alam moo tax mu wax ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa naziran su ko defee itam moom yonent bi yàlla dogal mu jàngale lépp li nga xam ni aju na ci jullit bi ak topp bi nga xam ni moom la war a topp boroomam ndax base bi nga xam ni moom la yonent bi tegoon njàngaleem mooy base bi alquran wax ni wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yaabuduni li yàlla ni binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu di ma jaamu moo tax yonent bi muy délivrer message bi yépp daf ko délivrer teg ko ci contexte boobu muy contexte su digle ñu jaamu yàlla ndax nee na mooy li nu fi indi mu wax ni mooy li nu fi indi te mu wax ni itam mooy li sabab bind bi nga xam ni yàlla bind nañu ko ñun xeetu nit waaye itam mooy li nga xam ni moo sabab bind bi yàlla bind xeetu jinne waaye fekk na it boo demee ci alam yi da ngay gis ni mbooloom mbindeefub yàlla yi kenn ku nekk ci ñoom ma ngi koy jàmm ndax bu ñu demee ca alamul malakoot seen domaine mooy ñoom yàlla ni xamuñu lu dul rekk lim leen sant ñu def ko ñoom malaayika yi waaye itam ci niñ koy defee du am ci benn zaman boo xam ni dana nu tebbi ndigalam moom yàlla waaw kon malaayika yi ci santaane yàlla rek la ñu nekk di exécuter ay ordre am te du am benn zaman loolu ñuy def nu changé ko boo demee itam ci yeneen xeetu mbindeef yi da ngay gis ni kenn ku ca nekk am na lu ko yàlla jagleel nga xam ni moom lay sante yàlla waaye cant bi ñuy cant seen borom ñoom loolu mooy doon seen jaamu bi leen war seen diggante ak seen borom moo tax ñu wax ni loolu mooy seen zikr waaw loolu mooy seen zikr looloo tax
Ababakar mës laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk yonent bi doon leen jàngal diggante jaam bi ak boroomam lam la ñuy tuddee warugaru jaam bi ci digganteem ak boroomam yonent bi doon leen ko jàngal yonent bi jàngal leen ko ba àgg ci benn chapitre mu wax leen ni li yàlla santaane julli yàlla santaane itam koor yàlla santaane génne abaka yàlla santaane xaj bi ñuy xaj di def tawaaf di wër kaaba gi mu ni leen pourtant loolu yëpp amul lenn loo xam ni yàlla dina ko ci jëriñoo wala lu ko ci amal njëriñ waaw mu ni lépp ci jaam bi lay dem mu ni moo tax jaam bi su jaamoo yàlla boppam lay jëriñ su jaamuwul yàlla ñu ni boppam lay lor yonent bi wax leen ci chapitre boobu ni leen su ngeen demoon tey ca xay ba fekk yéen a ngi dëkke di jaamu yàlla kenn du ko mës a mooy ci yéen su ngeen demee ci nguuru yàlla du ngeen fekk jaamu jooju yokku fa dara waaw mu ni ko waaye su ngeen daje woon itam ni du ngeen topp yàlla ku nekk di ko mooy mu ni su ngeen demee xay bu ca nguuru yàlla ngeen xool ko da ngeen di fekk yi dara du fa wàññi ko mu ni mooy kenn ku nekk kiy jaamu yàlla kon liy jëriñ boppam lay jëriñ waaw mais yàlla moom kenn mënu ko jëriñ bi mu waxee loolu nag ca la ko Ababakar laaj bi ko kon ñun julli yi ñuy def mu ni ko ak koor yi ñuy def ak hasanaat yi nga xam ni muy yu baax yi ñuy def mu ni ko kon lan la ñuy jëriñ ñun waaw comme du jëriñ yàlla mu ni ko ñun nag ñuy mbindeef yi lan la ñuy jëriñ waaw yonent bi ni ko lim lay jëriñ ak di ko jëriñ jullit yépp mu ni ko bi ci jiitu mooy yàlla xam ni nangu ngeen topp ay ndigalam waaw maanaam yàlla mën la accepter waaw ndax yàlla ki muy accepter ba bu waxee yaa ayyuha alladina amanu mu yéen ñi nga xam ni yéen a gëm te seen gëm di dëgg mu ni ko mooy ki nga xam ni am na iman waaw yonent bi ni ko kon li muy njëkk firndeel mooy yàlla nangu ni yéen kat su tuddatee alladina amanu kon bokk ngeen ci biir waaw muy gaa ñi nga xam ni gëm nañu te seen gëm di dëgg mu ni kon lim leen di jëriñ mooy yàlla xam ni nangu ngeen topp ay digalam waaw benn bi ci des mu ni ko mooy li ngeen ciy récolté nag waaw maanaam bu leen di jëriñ ba noppi firndi njëriñ ba yonent bi ni ko firndi njëriñ ba mooy yàlla dafay jël lumière waaw yàlla dafay jël leer lumière boobu la yàlla di jël nag def ko ci seen rox waaw kooku mooy firndi njëriñ mu ni ko kon bu yàlla njëkkee gis ni yéen a ngi julli yéen a ngi woor yéen a ngi topp la mu santaani la muy njëkk signifié moom borom bi mooy day signifié ni yéen kat yéen a ngi tegu ci siraatal mustaqim waaw mooy li ñuy ñaan ci fatihatul kitab ihdina siraatal mustaqim waaw siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala dalin amin mu ni ko kon lim leen di njëkk jëriñ mooy yàlla day wane ni yéen a ngi tegu ci siraatal mustaqim waaw kon nag su tuddatee alladina amanu muy gaa ñi nga xam ni gëm nañu te seen ngëm di dëgg kon boole na leen ci biir waaw léegi nag mu ni li ngeen di jëriñoo ca biir loolu mooy la nga xam ni moom la ñoo tuddee lumière waaw la ñoo tuddee leer muy xaqiiqa bu am solo ndax loolu li muy wane mooy importance bi nga xam ni lumière dina ko am ci roxu doomu aadama ndax yonent bi dafa wax Ababakar ni ko su yàlla jiitalee nangu ni yéen kat yéen a ngi tegu ci siraatal mustaqim kon yéen a ngi koy jaamu te nangul na leen jaamu ja bu leen boolee ca gaaña nga xam ni ay borom ngëm-ngëm lañu am nañu imaan
alladina amanu bi ci des mu ni mooy jeexital ba mooy day tibb ci leeram mu def ko ci seen rox waaw dafay tibb ci leeram mu def ko ci seen rox gis nga leer googu nag soo demee yàlla ci cadre am moom dafay wax ni walillahi al asmaul husna ñeel na yàlla 99 noms mooy la ñoo tuddee les 99 noms d'Allah waaw nga xam ni moom ngay jàng ca allahu jàng ko ca rahman jàng ko ca rahim ca maliku ca xudus salaam mumin muhaymin aziz jabbar ba ngay àgg ca sabuur waaw walillahi al asmaul husna mu wax ni ñeel na yàlla moom 99 noms waaw 99 noms yi mooy yi nga xam ni yàlla siiwal na ko ba jullit bu nekk mën ci jot mais moom li mu am ci tur soo ko doon bind da nga bind ba xalima ba ak daa ba nga doon cappe xalima ba tàyyi ci bind daa bi jeex te moom yàlla ay turam du jeex waaw qul law kaana al bahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al bahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi waaw kon yàlla moom ay turam du jeex waaw boo ko doon bind da nga bind ba la ngay bindee mujj tàyyi ca la nga doon càpp di bind moom it jeex waaye moom ay turam du jeex waaye gis nga lanoo tuddee nuuraani yu te di lumière yàlla dafa utiliser benn turam ba ñoo tuddee latif mooy turu yàlla bi nga xam ni mooy tekki ñeewantal waaw ki ñeewantal latif waaw yàlla jël lumière boobu nga xam ni moom la basé ci latif génn fuyu daat yi di ko envoyé ñi nga xam ni mooy ñi nangu topp ndigalam waaw ak ñi nga xam ni nangu nañu julli wala ñu nangu woor wala ñu nangu topp ci ndigalam moom yàlla bu leen boolee ci daayiratul iman ba noppi bu ñu tuddatee allazina amanu gaa ñi nga xam ni gëm nañu te seen ngëm di dëgg ñu tënk leen ci biir mu dellu si moom borom bi indi jeexital bi ci puiser lumière ci boppam jaare ko ca turam ba ñuy tuddee latif def ko ci seen rox waaw boobaa roxu doomu aadama bi firnde bi nga xam ni moo koy dundal ci biir mooy leeru yàlla day nekk ci biir waaw leeru yàlla day nekk ci biir roxu doomu aadama bi léegi nag importance su lumière boobu nga xam ni mooy jóge ci turam ba ñu tuddee latif nekk ci biir ruuxu doomu aadama bi loolu dafay mel ni tampon la day mel ni tampon boo xam ni day wane ni nit ki kat nit ku yàlla yërëm a ngi nii wala ku yàlla gërëm mi ngi nii waaw ñu mën ko tuddee ku yàlla nangul jaamoom waaw ñu mën ko tuddee koo xam ni yàlla jaamu bi nga koy jaamu nangul na la ko moo tax leer googu yonent bi wax ni mu ni ci nit ki demee ba toll ci sukuraat lay dalal xelam ca jamono jooju ba nga xam ni xelam yépp ci projection aljana lay nekk waaye du doon koo xam ni day ragal rek ëllëg mu dajeeg merub yàlla wala mu dem ñu mbugal ko waaye yàlla day dalal xolam ca zaman ba mu nekkee ci sukuraat ba nga xam ni xelam yépp dafay nekk ci projection aljana maanaam mu xam ni àdduna bi muy jóge kat bu demee la dàq lay fekk waaw la ko gënal lay fekk yonent bi ni leer googu di nekk ci rox nee na looloo koy def ci doomu aadama bu tolloo ci situation yooyu waaw mu ni bu doomu aadama tolloo ci situation yooyu nee na leer googu yàlla di envoyé ci roxam ci bu muy dund te nangu topp ndigalal yàlla yonent bi nee na loolu mooy indi dalu xol ci doomu aadama bi waaw moo tax yàlla ni ala bi zikrillahi tatmainul qulub waaw yàlla ni ala bi zikrillahi tatmainul qulub waaw mu dem ba demandé ni tudd bi ngay tudd yàlla yëg bi ngay yëg yàlla nee na su dalu xol dee am loolu mooy dalal xol waaw lay dalal xol mooy zikrullah waaw ndax gis nga zikrullah boobu
julli ci zikrullahi la bokk koor gi ngay def ci zikrullahi la bokk te yooyu yëpp ay ordre divin la waaw azaka bi ngay génne ci zikrullahi la bokk xaj bi ngay xaj ca Màkka tawaaf ba ngay defi ci zikrullahi la bokk moo tax ñoom sufi yi ñu delloo woon zikrullahi ni mooy yëg yàlla maanaam da ngay nekk en permanence connecté ak moom ba du am benn zaman boo xam ni sa digganteeg yàlla leneen dana ci xëj moo tax ñoom sufi yi ñu delloo woon ko foofu ñu bañ ko delloo rek ci fàttaliku yàlla ndax dañu ni soo ko fàttalikoo doo fekkoon am na jamono yaa ngi koy fàtte waaw ñu ni yàlla warul am benn jamono bu ko jaam bi waree fàtte ñu ni moo tax connexion boobu di am sa digganteeg moom nu ni loolu mooy sensu dëgg-dëgg zikrullah waaw yonent bi nag ni fuyu daal yi ciy jóge nee na di génn ci turam bi nga xam ni moom la yàlla tuddee al-Latif nee na boo tolloo ci sukuraat nee na leer googu mooy tax nga am dalu xol waaw nee na leer gi mooy indi dalu xol ci yow ba nga xam ni da ngay am sax yaqiin ni da ngay bokk ci ñi nga xam ni da ngay texe waaw beneen bi itam mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni bu nit ki demee ba ñu teg ci kuusu bàmmeel bu ñu la tegee ci kuusu bàmmeel mooy bu ñu la tegee ci wetu bàmmeel bu ñuy waajal néew da nga koy gis boobu yàlla dafay dicté bàmmeel ci hikmaam bàmmeel bi di la xamal yow ni nga nekkee jaamu yàlla ba ñu indi la ci wetam teg la ci moom it jaamu yàlla la ndax moom suuf moo ko ëmb waaw mu wax la moom bàmmeel ca jamono jooju ni moom amul dogal waaw bàmmeel amul dogal ci doomu aadama ndax bàmmeel dara du fa fekk nit ki lu dul li nit ki liggéeyoon ci àdduna amul kenn koo xam ni bàmmeelam mooy dogal naan nii laa koy def nii laa koy def déedéet li nit ki liggéeyoon ci àdduna bàmmeel moom loolu lay xaar nga indaale ko ci biir waaw moo tax boroom xam-xam bu mag ba waxoon ni nee na bàmmeel da nga ciy def balaa ñu la ciy def waaw daf ko tënkoon waaw ñu ni ko lu tax mu ni parce que soo ci defee daan la ci def nee na soo ci deful it daan la ci def waaw mu ni kon li lay jëriñ ci biir nee na yow yaa koy liggéey ci àdduna indaale yaa koy liggéey ci àdduna indaale looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Ababacar ni ko lumière bi nga xam ni mu ni ko moom mooy jóge ci Latif mu ni ko su fekkente ni def nañ ko ci ruuxu doomu aadama bi mu ni ko moo tax su nekkee ci kursu bàmmeel moom du wax ak bàmmeel mais leer gi mooy wax ak bàmmeel te leer gi li muy wax ak bàmmeel mu ni du bàmmeel lay bëgg mu dégg ko waaye malaayika aljana yi la koy dicté waaw mooy ñu yaatalal ko bàmmeelam waaw ñu defal ko bàmmeel ba mu nekk barzaq bu confortable ci moom waaw ba nga xam ni bu ganesee ci biir du fa gis lu dul li nga xam ni moo dàq sax li mu doon dund moom nee na dal boobu yëpp di am nee na leer gi nekk ci roxo doomu aadama bi moo koy indi moo tax nit dina génn àdduna nit ñi di jaaxle wala nit ñi di triste loolu yëpp mënul ñàkk ca ka nga daan àndal xëy na nga jàpp ni dootoo ko gisati wala dootu leen dund waaye fekk na moom fa mu nekk moom bu xamoon ni sax foofu nii la mel dem na fa bu yàgg waaw ndax moo koy gënal fii moo tax nga daan dégg léeg-léeg ñuy ñaan naan fa mu jëm yàlla na ko gënal fa mu jóge waaw fekk sax mën na dund bu am solo ci àdduna dund bu confortable waaye yàlla defal ko ngëneel yoo xam ni day fekki loo xam ni moo koy gënal que li nga xam ni doon na ko dund ci àdduna yonent bi nag ni loolu leer moo koy def ci doomu aadama waaw leer gu ñu def ci rox waaw nee na mooy jëriñ nit ki bu demee ca bàmmeel ba mu fekk fa lu confortable waaw beneen bi it yonent bi wax ni leer boobu di nekk ci roxu doomu aadama nee na mooy indi munkir ak nakiir ñoom suñu ñëwee di laaj nee na dootoo sonn ci di xalaat nan nga leen di tontoo ndax la leen di tontu mu ngay jóge ca ka leen yabal te muy sa borom di yàlla waaw te li leen di tontu mooy leer gi nga xam ni ma nga woon ci sa rox waaw moo tax yàlla misaal léppam ci lumière moom yàlla misaal boppam sax ci lumière allahu nuuru samawati wal ardi masala nuurihi ka mishkatin fiha mishbah ila axiri waaw ba muy jeex yàlla misaal boppam moom ci leer yàlla nee na su ngeen may natt wala ngeen may seet nee na benn jàngat laa am mbooloom lu noo tuddee mbindeef nee na amul dara lu ma ci nuróol ndax man maa bind kon mënuma bind
ba noppi di nuroog la ma bind nee na man lumière la waaw mën naa nag jël samay tajaliyaat def ko ci ay mbindeef yoo xam ne maa leen bind waaw tajaliyaatu yàlla yi yàlla di jël boole kaag barkeem moom ak yërmandeem def ko ci mbindeef moo tax nga mën a dégg ñu ni xalifatullahi waaw wala nga dégg ñu ni kii kat nitu yàlla la xam nga buñ ne kii nitu yàlla la dafay mel ne maanaam amul keneen koo xam ni moom yàlla bind ko wala yàlla bind ñëpp waaye ñi ñoo tuddee ay waliyoom mu tànn leen mooy ña nga xam ni jël na ay tajaliyaatam def ko ci ñoom waaw ba nga xam ni ñoom bu ñuy doxe ñoom doxewuñu seen doxinu bopp ñoom ci kaddu yàlla la ñuy doxe waaw ñoom ci kaddu yàlla la ñuy doxe te loolu la yàlla seede loon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaw yàlla ni du wax mukk ci bakkanam waaw lu mu wax rek dafa fekk ni wahyu la boo xam ni jaare nañ ko ci nubuwaam def ko ci moom pour mu waxe ci yàlla dina gërëm nitam ba àggal ko foofu waaw nga xam ni moom doxinam dootul doon doxin boo xam ni rek dañ koy miin nii ci zahir ni déet nii la dañ naan kat comme moom nitu yàlla la li muy doxale mooy ni yàlla bëgg ñu doxale ko waaw moo tax yàlla di leen def ay guide ñoom moo tax yàlla di leen def ay guide ay nit topp seen gannaaw yaakaar leen nit ñi yaakaarul leen lu dul ci ñu yóbbu leen ci yàlla waaw yaa ayyuha alladina amanu la jiital ni taqullaha na ngeen ragal yàlla ba noppi ni wabtaxu ilayhi alwasila waaw su boobaa nag bu ngeen ragalee yàlla ba ragal ba di dëgg qualité yi dana feeñ nee na nag ngeen wut wéeruwaay boo xam ni moo leen di jokkale ca yàlla waaw wéeruwaay bu lay jokkale ca yàlla waaw ndax yow mënoo tàllal sa loxo rek sa loxo dem directement jot yàlla déedéet da ngay seet koo xam ni leer na la yàlla gërëm na ko nga wéeru ca moom ca ngërëm googu nga mën ca bokk mu digal la la lay jëriñ sa digganteeg yàlla waaw la lay jëriñ sa digganteeg yàlla looloo taxoon yonent bi ne nag leer googu mu ni su nekkee ci yow loolu mooy indi nee na nit ki bàmmeel ba muy nekk bàmmeel boobu dootul doon lu mel ni prison ci moom waaye bàmmeel ba dafay mujj doon loo xam day doon xéewal ci moom mu ni comme bu taxawee ca barzaq yi taxawaay ba mu fay taxaw ba léegi leer gaa ngi ci moom nee na leer googu yàlla du ci xool nit ki daf ci xool boppam moom waaw ndax leeru latif la te latif turu yàlla la waaw leeru latif la te latif turu yàlla la loolu moo taxoon sufi yi wax ni jullit bu nekk ñu wax ni loo gàtt gàtt xalaat nee ñu war nga am benn nombre usité ci zikr ci yàlla latif waaw ñoom dañ ko daan digle ñoom sufi yi ñu wax jullit bu nekk loo gàtt gàtt xalaat ñu ni war nga am benn nombre usité boo xam ni boo xëyee da nga ko tudd ci yàlla latif waaw delloo ci yàlla njukkal ndax boobu biñ koy wax importance bi ñu gis ni turu yàlla boobu dina ko am ci rox moo tax ñu wax waaw importance bi ñu gis ni turu yàlla boobu dana ko am ci rox moo tax ñu wax moo tax yonent bi wax ko Ababacar ni ko it lumière bi nga xam ni mu ni ko su ko yàlla defee ci sa rox mu ni ko loolooy indi yàlla di xaraamal sa yaram safara waaw loolooy indi yàlla di xaraamal sa yaram safara waaw mu ni ndax yàlla moom leeram dafay bëgg ëllëg buy teral rek mu teral ki nga xam ni leeram mi ngi ci moom mu ni moo tax sa leeru yàlla su nekkee ci yow nee na ëllëg yàlla daf lay yóbbu ca bérébu teranga ya te bérébu teranga ya aljana moo ci jiitu aljana moo ci jiitu mu ni su boobaa nag béréb ya nga xam ni mbugalam moo fa nekk ak meram te muy safar nee na yàlla daf la koy soreel waaw mu ni mooy importance bi nga xam ni leeru yàlla nekk ci sa rox nee na dafay am solo ndax nee na lu yàlla tuddati muy teranga rek balaa muy teral kenn dafay xool ñi nga xam ni leeram moom yàlla mi ngi firnde ni mi ngi ci seen jëm waaw bokk nañ ci alladina amanu beneen bayit mooy yi ñuy def ci jaamu yàlla jur na lumière ci ñoom ba nga xam ni yàlla xooleetu leen seen doye di ñoom ndax dañuy wax ni nit motul yàlla rek moo mot waaw nit motul moo tax bis boo taxawee sax dóor sa dënn jàpp ni da nga mot bis boobu nga gën a motadi waaw bis boobu nga gën a motadi waaw nit motul waaw kenn mënul revendiquer ni mot naa ci fànn yëpp déedéet mënul nekk c'est impossible waaw yàlla moo mot looloo tax nag ngay gis nit ki di julli di topp ndigalal yàlla nit ki di wóor bu nit ki mënee def azaka mu def ko bu nit mënee def hajjam mu def ko waaw nit ki di zikr nga gis nit ki di def jëf yu baax yooyu ngay def mooy innal hasanaati yuzhibna sayyi'aat waaw
yàlla nee na yu tuuti tuuti yi nga xam ni moom ngeen di def ci yu baax nee na yooyu mooy raxas ñaawteef yi nga xam ni moo nekkoon ci yéen moo tax ñu ni nit moom mënul mot bés bu xëy kay day jéem a fexe na mu mottali ko waaw waaye mënul xëy rek ni man kay ku mot la kooku boo ko waxee sax keroog ngay commencé mottali waaw loolu mënul nekk waaw loolu mënul nekk ndax yàlla defewul noonu te loolu sax boo ko defee bu yàggee mu jur beew te bu juree beew yàlla soxlootul sa benn jëf moo tax ñu ni nit kiy topp yàlla moom bés bu xëy lu mu war a bàyyi xel mooy moom kat nii la mel moom kat motul moom kat war na mottaliku loolooy tax bés bu xëy rek baatu tuub du génn mukk ci sa làmmiñ waaw bés bu ne sa jëf dafay jëm ci di tuub bés bu ne sa jëf dafay jëm ci astaghfirullah da jéggalu yàlla waaye bés bu ne it sa jëf dafay jéem a xool na ngay perfectionné woo waaye bés bu nag iblis digalee la sa xel ba ni la yow kay ku mot nga yow kay yaa gën nit ñi yow kay fi nga toog sax kenn waru fa àgg su ko defee loolu moo lay delloo gannaaw ndax loolu daf lay gëmloo foo toll rek ni yow waratoo sax jéggalu yàlla waaw boo gee wax astaghfirullah sax mu def sa xel ni yow ban bàkkaar nga def bay wax astaghfirullah jaru waaw su ko defee nga topp loolu boo toppee loolu nag nga defe ni maanaam boobu yow xëy na nitu yàlla bu mag nga moo tax mu def loolu sa xel fekk ci zaman boobu fekk ne iblis mi ngi lay bëgg gañe waaw ndax yonent bi ñu ko laajee ni ko kan la iblis dul gañe dafa ni mooy ki nga xam ni fu mu toll mi ngi tiit ci boppam mi ngi wax man kat motuma xam naa ni war naa fexe ba bis bu xëy may mottaliku waaw nee na kooku yonent bi nee na kooku la iblis mënul gañ waaw yonent bi nee na ki iblis mënul gañe mooy koo xam ni bis bu nekk nee na mi ngi tiit ci boppam di xool ay mottadeem di seet na mu jéemee mot di xool na muy jéem a gën a baax di xool na muy jéem a gën a yiw nee na kooku moom iblis mënu ko gañe waaw waaye neen nag su fekkente ni fàtte nga sa bopp bés bu xëy nga jàpp ni mot nga jàpp ni yow sax yaa gën ñëpp nga jàpp ni yow kay benn bàkkaar amoo ko su ko defee yont bi neen nag foofu la iblis di jaare pour gañe waaw ndax daf lay xam loo ni kat yow nit ku baax nga waaw yow nit ñi yaa leen gën waaw su ko defee nga defe ni yaa gën nit ñi waaw nit koo gis rek mu jàpp mu xamal la ni kii yaa ko gën nga jàpp ni yaa gën kooku waaw te foofu la mag ñëpp ni soo fa àggee nee na njukko ju gën a ñaaw mi ngi ci yow mooy koo gis nga defe ni yaa ko gën waaw ndax boo jàppee ni koo gis yaa ko gën rek na nga jàpp ni foofu la doye di tàmbalee waaw nit ki bëgg mot ci digganteem ak yàlla yonent bi nee na dafay fexe ba bis bu xëy mu jàpp ni moo gën a doye di ci nit ñi mu jàpp ni moom kat bàkkaar kese la moom kat jamono ju nekk mi ngi fexe jéem jege yàlla waaw kon kooku fu mu toll dafay seet nan lay jéem a perfectionner boppam nan lay jéem a avancer ci yoonam jëm ci yàlla yonent bi nag ni loolu yëpp su yàlla indee leer googu nee na ëmb ko ci sa jëmm nee na ca ngay xamee importance su di dund ba noppi leer nekk ci yow solo bi ci ne waaw solo bi ci ne yonent bi nee na balaa nga koy xam dëgg-dëgg nga dem ba foo xam ni yàlla nee na du fi tàllal làmp kenn muy bàmmeel wala yowmal xiyam yow nag yàlla jox la la nga niitee la ngay niitee du loo indaale woon maanaam wala lu la fi dencaloon loo liggéeyoon la ci àdduna ba yàlla ci yërmande mu jagleel la ko ñu tuddee ko leeru yàlla waaw ndax yàllaay bëgg dara dootul niite dara dootul fés lu dul boppam su boobaa nag ku mu deful ci yow lumière soo dootoo am loo gindeekoo waaw moo tax ñu ni gindeekukaay ba dëgg-dëgg leeru yàlla waaw waaye bi yonent bi waxee loolu Ababacar ba noppi nag yonent bi xamal ko ni ko tant que nit ki nee na mi ngi dund ci kaw suuf yonent bi nee na kooku am na opportunité changer waaw ndax dafa nekk de ñan la mbir ma raw mooy ña nga xam ne xëy na yëguñu ko woon ba dugg noonu biir bàmmeel waaye yonent bi ni Ababacar tant que yaa ngi dund yaa ngi yeewu nee na am nga sensu xëy changer say comportement dal di jëm ci yàlla ndax loolu mooy dajeeg yërmandeem wala ngërëmam yàlla nañu ko defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh